jërë ngeen jëf mbokki internet Buzz Sénégal ginnaaw bu ñu leen nuyoo ci ànd bu ngeen ànd ak ñun saa su nekk bés bu nekk fii ci Buzz Sénégal ñu leen di ñaan nag ngeen di woy di abonné ak di activer cloche de notification yi ngir information bu mën a dugg ngeen koy mën di am à temps réel. tey nag li gën a fës ci xibaar yi nag doon na xibaaru naqar ak tiis tey nag naqar ak tiis laa ñëw ak yéen ci benn influenceur bu nekk ci TikTok bi ñëpp ràññee ko ci réseaux sociaux yi te récemment rek la doon feete li nga xamante ni moo di anniversaire am mooy ki nga xamante ni moo di Bibiche moo daal di ñàkk waajuram bu jigéen mu nekk ab tiis ak naqar bu ñu daal léegi nii mu doon lu metti loo xam ne sénégalais yépp ñu ngi koy naqarlu nga xam ne kenn yéenewu ko loo xamante ni nag metti na waaye nag dañuy xam ne suñu borom bu soxlaa ñëpp ñooy ñàkk ñuy ñaanal ki nga xamante ne mooy Bibiche yàlla na ko yàlla may xolu mu ño di ñaanal waajuram bu jigéen boobee yàlla na ko yàlla xare àjjana oyofal suuf ci kawam ba nga xam ne su demee du gis dara lu mu ragal loolu nag lañ leen indiloon ci xibaaru Buzz Sénégal ñu leen di ñaan ngeen di woy di abonné ak di activer cloche notification